sama jëkkër dafa tukki. léegi rakkam laa fi nekk rakkam bu góor. léegi rakkam fan yi daf ma doon topp diw bi yàgg bëgg a nekk ak man. léegi may jéem may lànk daal. waaw. dem ba benn jour nag ku gudd mu bett ma si nekk bi nax ma daal ba tëddee ma. merci Amine. waaw nax ma ba tëddee ma. Amina merci. attends ma chérie attends. da nga sëy wala célibataire nga. dama sëy dama am jëkkër instant bi sama rakk jëkkër laa nekk ci kër gi. ak sama rakk jëkkër jigéen ay cousine bi jigéen. waaw. léegi sama rakk jëkkër daf ma doon topp di bu yàgg pour mu nekk ak man di sëy ak man naa lànkoon. waaw. léegi fan yële paase nag mu nax ma ba mu nekk ak man sama rakk jëkkër ma sëkk ak moom daal. te moom danga koo noboon nga ne wala. musuma kaa nopp xanaa erreur rek kese mu amoon sama diggante ak moom musuma kaa nopp. Collé nan la naxee Collé est-ce que doo fatt sa bakkan bi ngir yàlla. musuma koo bëgg Collé. Moodu kay naka la naxee pardon. dafa dugg néeg bi fekk ma du wax ak man du ma nax du foo mu naa ma parce que man dama laa bëgg te sa jëkkër bu mu demee ba léegi yàgg na jigéen du toog loo xam ne yàgg amul sëyul daal daf wax may wax yoo xam ne daal dafa dem ba sama yaram yëg loo xam ne mënuma kaa wax daal ma sekk ak moom yaa ngi dégg. waaw maa ngi dégg. bu ma sekkee moom nag bu ma sekkee moom. Collé man ci néeg boobu laa bëgg mu leer moom nga ne daf la nax attends naka la naxee parce que nax je sais pas man dafa ñëw ne la tëddal par force wala nan la dafa teg paaka sa put bi. déedéet tegul sama baat ci put bi sax dafa ñëw du wax ak man mu ne ma man dama laa bëgg sa jëkkër bu mu demee ba léegi yaa gën a am na ay 4 ans wax daal wax yu bari daal. waaw wax daal ba jël sama xel bi daal wax dëgg fa yàlla. ok léegi mu tëddee la. mu tëddee ma waa. bu ma tëddee nag ndekete damaa jël ëmb. léegi sama jëkkër instant bi te semaine bii nii la war a ñëw. allahu akbar di man di ngeen ma rey rek jël na ëmb am naa 2 mois. yàlla suñu borom. léegi fu ma koy waxee laa xamul. loolu de kaa la ma ne ko loolu moom c'est une très bonne question ma chérie. damaa jaaxle trop instant bi fu ma koy waxee laa xamul. man daal. instant mi sama benn njëkk sax ñëwoon na fi barki démb gis na mu ne ma waaye yow temps dangaa am yaram de ma ne ko gis nga ma pourtant du dara de. sa jëkkër ba mu demee léegi ça fait combien de temps. 4 ans. sa jëkkër mus na la ñam. mus na ma ñam waa. ay way Collé mii di. waaye fu ma koy waxee kii maa bees laa xamul damaa tiit instant bi mais tëdd na la sax instant dama kaa mënul te sama jëkkër semaine bii nii la war a ñëw. dama kaa jéem a yàq léegi sama rakk jëkkër mu ne ma naa ko yàq instant bi ku dem am ay 2 mois yàq tamit. kon sa njëkkee li da koo yëg. yëgu ko dafa ñëwoon démb mu ne ma yow fan yi dangaa am yaram de sa kanam dafa changé ma nga gisoo ma fay danga am yaram rek waaye ma xamu fi dara. déedéet kan moo la ne nga yàq ko parce que loolu nga wax léegi nga ne xaw ma kan moo la ne nga yàq ko. ku góor kii sama rakk jëkkër. sa rakku jëkkër bi ok pour man sa njëkkee bi. sa rakku jëkkër bi moom moo la ne nga yàq ëmb bi. waaw ku la ëmbal daal. waaw moom ëmbal. moom dafa am jabar. moom déedéet amul jabar. ok ma chérie. waaw. man moom duma ne nit yàqal sa ëmb. ay gis na parfois. defaral sa avenir loolu laa la mën a wax. defaral sa avenir loolu laa la mën a wax mais damal nga yàq ëmb moom man duma ko wax nit. loolu ci yow lay dépendre sa jëkkër léegi mu egsi. léegi mu ñëw semaine bi. yow yaa xam ba xam dangay toog àdduna bi yëpp mbamb la yaa am jëkkër ba pare am far non seulement waaye sa far bi sa frère u jëkkër la loolu moom woy bu dul fay abadan daay man la.
lay dëgg la ko kii ma yow dangaa am non seulement dangay njaaloo ñu ne njaaloo bon après ñu ne ku ko ëmbal frère jëkkëram bu mbokkal ndey ak baay ci benn kër jëkkëram tukki moom daal muy reer ci ginnaawam yii lañ lay wax ba pare ñu ëmbal la ma chérie xale boobu macha allah dafa am yenn xale yoo xam ne yow yaay ji ci boppam ñoom bu ñu ñëwee yow yaa leen di andil problème mu àdduna parce que loolu woy bu dul fay la yaay jaaxle nag ma chérie man xaw ma à quel moment ngeen di tëdd ak seeni frère du jëkkër ay frère du jëkkër ngir yàlla ak yonent bi ay frère du jëkkër moodu yi yéen tamit da ngeen a gàtt xel sérieusement 4 ans nga dem bàyyi ginnaaw sa lële xanaa amul woon kayit moo tax mu yàgg fa. non moom am na kayit sax am na kayit de. non mais sérieusement. fu ma ko waxee yéen bàyyi seen jabar yi ñoom tamit da ngeen ba pare li gën a métti mooy da ngeen leen di jàngal lële ñamal lu neex ba pare sa jabar nga ñamal ko lu neex ba pare après nga dem sa yoon nga bàyyi ko foofu muy souffrir mais dafa métti aussi nañ waxante dëgg ça fait mal ça fait trop mal dafa métti. ah non mais sérieusement mais yow tamit wax dëgg yàlla doomu yoro waay ci pëli nga tëdd ak sa frère u jëkkër tamit mais arrêté leen yii aussi sa frère u jëkkër nga tëdd ak moom même deret loolu dafa salte waay ah boo xuma la dara ba ay ëmb di ci am xanaa yow booy dem bay tëdd ak moom sax nga sol kawas nga ne bëgguma ci ëmb wala nga def sa planification bu saf waaye ngay tëdd ak moom ba pare nga yaa ngi nii nga ne nga ëmb ba sa doq li benn yoon boobu moo doon benn yoon de trop benn yoon nga tëdd ak moom yaa ngi nii ëmb nga ah ma chérie xamal lu ma la waxul man du nee naa la du ma la wax carrément looy def waaye xamal li nga war a def. allo. oui sama ndey waa. moom instant lu muy wax man yëpp instant man xam naa man maa ko bàyyi ci biir mu yëpp xam naa sama mag bu góor moo nekk bitim réew nekk fii si kër gi mu nekk rakk jëkkëram topp di du foo ba mu jël ëmb balaa may dee mu naan semaine bi la jëkkër bi di ñëw lu mu wax dëgg la semaine bi la jëkkër la war a ñëw waaye jëkkër bi soobee yàlla tey ma dinaa ko woo tey moo ko. ah wuy ma njëkke baal ma wuy ma njëkke jigéen nga kële sa moromu jigéen la njëkke ngir yàlla. ah njëkke nag yërmande ah njëkke ngir yàlla njëkke wuy ma njëkke ngir yàlla ak yonente bi njëkke kii sa moromu jigéen la dafa juum rek dafa juum nit matul dafa salte de dafa salte de wax naa ko de dafa salte ñoom ñaar ñoo bokk ndeg baay dëgg la mais parce que man dem gis nga man jigéen bu ëmb su ma gisee dama koy xam. danga koy xam moo tax nga ne ko daa jël yaram mais danga ko bàyyi ci biir. fay da nga am yaram de mu ne moom loolu du dara instant sa laaj bi laa doon seetaan mu naan dem sama njëkk dafa ñëw ma xam ne carrément moom la. ay waay baal ko ak ngir yàlla wuy ma waay yow sa frère bi nag loo koy wax. man dinaa ko te. mais parce que moom moo ko ëmbal de moom tamit xoolul ne jabaru frère am la moom tamit ku ñu war a blâmer la. ñoom ñaar ñëpp a bon. ay wuy ma ngir yàlla woo ko ci sutura wuy dinaa ko woo léegi wax ko léegi. kolle déedéet yow yaa ngi imaginer nga sa mag bi di waaj a ñëw nga koy woo téléphone di ko wax ay yii kolle. waaw maa gis lii tas yaakaar sa jëkkër tukki nekk foofu lu mu am mu la koy yóndee bañ lu la dara. waaw mais Collé sa mag ji aussi 4 ans mu dem 4 ans la dem ngir yàlla 4 ans. su nekk même pas 10 ans waaye mu bul tax ngay jaay sa ngor gis nga moom kii maa gis nga man fekkee ak keneen la ko defante loolu man du mos am problème waaye koo xam ne moom ak sa jëkkër ñoo bokk ndeeg baay dafa ñaaw. billaay loolu koy dafa salte mais Collé yow tamit Collé ngir yàlla amal yërmande jigéen la yërëm ko waaye yow Collé sa mag ji wala nga bàyyi sa ba sa mag ji ñëw yow boo ko waxee sa mag ji am fa choc maara day taali looy wax ko annoncé si téléphone Collé
waaw baax na dégg naa. ngir yàlla waxal ak ndaw si ba pare waxal ak ndaw si ngir yàlla waxal ak ndaw si avant ngay wax ak sama. maa ngi si instant def na lu mu def ba pare lan laa wax ak moom. waaw doo wax ak waxtaanal ak moom rek ngir yàlla mu wax la lu nekk ci moom ngir yàlla. waxal ak moom s'il te plaît waxal ak moom.